sëriñ bu mag bi jëmm a ngi nii joo xam ne lu àddina di gën a dox xol yi di ko gën di nangul ngir jëmmi yàlla seen borom. bañ lislaam tumuranke tax na mu jaayante takk laxasaay teral mbindéef yépp ngir jëmmi yàlla mi leen bindoon. naka mu jug rek ñu tuumaal ko mu daal di wax fi mu ne ak li ko tax a jóg. shahidtu anna allaha rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq. yàlla rek kay buur moom laa seere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nu yónni ci ak dëgg sunu sëriñ kii maanu yàlla la masta am ku mel ni moom ci fenn. 18 Safar. Cheikh Ahmadou Bamba, cet homme de Dieu continuera à conquérir les cœurs pour aussi longtemps que l'humanité existera. Et pour sauvegarder l'authenticité de l'islam, il s'engagea corps et âme pour le salut des créatures au nom de leur créateur. Accusé à tort, il répondit par le pardon dans la foi. J'atteste qu'il n'y a nulle autre divinité qu'Allah et que le prophète est son messager. Le Cheikh Bamba est un miracle de Dieu, unique en son genre. 18 Safar.